Sénégal di dox dañuy toog di doxal àdduna. non xam nga ñoom dañu juum toog muy dox ñi ko xalaat ñoom ñoo toogoon muy dox parce que ñi ko initié woon mosoo leen gis fenn fu ñu doon liggéeyee ndax wax muy dox lañ doon def kan moo créé toog muy dox ñoom mais bi mu bàyyee liggéey ba léegi fan lay dundee wax muy dox. Abou Diallo loolu benn émission la. waaw léegi moom laa wax ne la tëdd muy dox nag mooy li am fii mooy Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee Tivaouane dafi ñëwoon rek ñu woo ko ne ko kay jàngal gaay waaye bàyyi na fi infrastructure milliard tey bu xalif général Serigne Babacar Sy Mansour bu liggéeyloo 2000 personnes boo xam ne chef d'œuvre bi ak plan architectural bi rek adduna yëpp ñëw nañ seetaan si ko waaw te pareegul mu nekk ñaata milliards pour valoriser Sénégalais rawatina talibé yi ñoo ciy liggéey. ñoo ciy liggéey waaw léegi waa ñi ñu askanale toog muy dox ñooy organiser ziar ba pare état bi gagné ci en recette des centaines de milliards ci fiscalité ci recette ci leneen boo demee Touba xalif général des Mourides université waaw léegi yéen ñi nga xam ne yéen a daan toog muy dox di wax muy dox di sos muy dox di naxaate muy dox bu ngeen demee ba ngeen toog état bi ci boppam ne leen ah ñun de ñoo tudd état waaye ñun ay taalibe lañ balaa ngeen ñuy mën a doxal foofu ngeen dem tàggoo ji. dëgg la ñu gërëm bu baax le président ni mu def parce que loolu mooy tradition bi parce que fii réew mi mënoo doxal dara te jaaroo Tivaouane wala. moom wax na ko ba mu demee Touba wax na ko. ci remercier ci courage bi ci humilité bi. yombul parce que xam li ko war def ko la. waaye joxat message moom njaboot yi daan wax ni sëriñ si dañ leen war a exclure ci liggéey bi tey moom le président dafa def acte courage ñu remercier ko ci mais nag lii dafa coïncider ak loolu pour ñu wan leen daayira yi ci seen ruq yi ñu nekk dañ fa nekk di liggéey dañ fa nekk di taxawal parce que bu ñu fàtte ni grande mosquée de Dakar coopération Maroc Sénégal boo demee Fès tey liggéey Seydi Hadji Malick moo tax tourisme Cheikh Ahmed Tidiane mu ngi yokk koom-koomu Fès boo demee Makka guide yi fa nekk agence de voyage yi fa nekk Seydi Hadji Malick ci xilaasu sëb la créer ay emploi waaw ndax moom téere buy créer emploi xam la yonent bi am na nekk métier ba léegi nit ñi nekk ay guide nekk ay agence de voyage nekk boo demee Makka tey ñu fàttali leen Serigne Moustapha Cissé moo nekkoon ambassadeur u Makka Cissé Pire Rawane Mbaye ñooñu fu ñu jógee waaw léegi nga jël après sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ba mu demee Égypte salar rafetal loo xam ni moo indi tey Sénégal yëpp di jàng ji foofu ca Caire nga dem Maroc taxawaayu Seydi Hadji Malick ak njabootu si moo indi coopération Maroc Sénégal tey waaw léegi ñun tey loolu la ñuy wane nii rek. Abou Diallo léegi da ñuy maye benn entretien ndax xam naa li ñu war a waxtaanee bare na mais en tout cas daal foire bi daal pour conclure daal. mais pour